Njaareem talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci tamxarit diggante ñett jàpp ñeenti waxtu. xew-xew yi ci ñetti fan yi di njeexital lu am solo ci yoonu murit ak ci àddina bi. hal fil wara man zakana al Mustafa warisal qadima wilayatan do modi bay. lii mu ngi xewee diggante fukki waxtu ba fukki waxtu ak benn ci suba. Cheikh Moustapha des fi dékku àdduna. wa sayda allahu tabaraka wa taala anna katiba sinunufi laa yamuutu abadan wa anna almawta allazi kaana mutawajjihan ilayhi ba mu àggale naal yi nga xam ne moom la way jur yi amoon ak mag ñi fi jiitoon ba teg ci naal yi boppam dañoo ànd ko ak moom. mu mel ne suñ gisee jataay bii nii dañ xam ne am na bis bu rëy bu ñuy waajal muy bis bu rëy ci lislaam waaye di bis bu am taarix ci yoonu murit mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim tànnoon dëkkaale ak boroomam te mooy guddi gi nga xam ne ci la fanaanse ci dëkkam bii di Touba. bis boobu nag bu jub see ñuy amal ay waxtaan yu am solo yu wuute itam waaye ñu koy siq ak ay borom xam-xam yoo xam ne ñu ràññeeku lañ ci liggéey lislaam doon ñu ràññeeku ci yoonu murit. jataay bi nag ñu fas ci waxtaanee tomb bu am solo mooy yarub sëriñ bi te mën nañu wax ni mooy li fondement yoon wi ñu fas ko yéene seq itam ak oustaz Serigne Mbacké Mohamed Lo yaakaar naa nekkatul ku ñuy présenté ci yoon wi ndax ñu bari xam nañ ko xam taxawaayam ci lislaam xam taxawaayam ci yoon wi xam taxawaayam ci wàllu xam-xam moom la ñu fas yéene seqal waxtaan wi kon dañ koy bàyyi mu nuyoo rek su ko defee ñu njëkkante ak waxtu wi dugg directement ci waxtaan wi kon Serigne Mbacké Mohamed bismillah. aoudu billahi bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xasbi allahu inna waliya allahu wa ma tawfiqi illa billahi la hawla wala quwwata illa billah. jërëjëf sëñ Abdourahmane ñu ngi lay nuyu te di la sant bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di nuyu mboolem mbokki jullit yeeg fu ñu mën di nekk di leen ziyaara itam ci weer wi ñu nekk ak at mi ñu doog a dugg si tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ci teg sëñ Ahmadou Muxtaar mi nga xam ne mooy kilifa Daaru Xuddus di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu wéral ko mu ci ay ci rekum xelam ak mboolem koo xamante ni yaa ngi liggéey rek ngir kàddu sunu borom gi jëm kaw ak foo mën di nekk di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rek a man moom rek a sañ yàlla na fi yëkkati mbas mi ci àdduna si yëpp te delloo ñëpp ci seen afiya ba ñu mën a delluwaat ci yitte yi ca nañ ko daa defee te saxal ñu ci siraatal mustaqim. jërëjëf Serigne Mbacké Mohamed Lo ci nuyoo bu am solo bu jot boobu kon dañuy dugg rek ci waxtaan wi dañ ko waxee woon Serigne Touba bi mu ñëwee te nekk mu jaddit am loo xam ni suñu borom ci boppam moo ko doon liggéeyloo dafa mel ne fekkoon na fi ay nit ñu ko fi jiitu woon ñoo xam ni daan nañ dox ci aw yoon moo xam nag yoonu mën nañ ko wax ne yoon wu baax la waaye dafa am loo xam ni mën nañu wax ni da caa mënul woon a ñàkk te mooy ab yar ndax sëñ bi mu ñëw dafa fekk maam booba jàng rek moo xewoon jàng nag baax na lool waaye bu ànd ko yar ñaare njariñ la du bari léegi sëriñ bi nag bi mu ñëwee imposé yar boobu nan la doon yaree ndax booba ñi fi fekkoon mënuñu woon a dégg loolu moom nan la fexe ba loolu mu imposé ko maanaam ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon waaye itam def ko ci ñoom ba ñu doon ay nit ñu mat ñoo xam ne nii ba ñu génne dañu xam ne ñii ki leen yoroon naxu leen. jërëjëf sëñ Abdourahmane bismillahi rahmaani rahim nit nga ko waxee sëriñ bi dafa indi yar bu sell boo xamante ni itam sunu borom subhanahu wa taala moo ko digal jaaree ko ci jëwriñam di yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waaye loolu itam balaa loolu war nañ ko lay taayaale ne ab yar mooy sasu képp ku yàlla yónni ngir nga war a defar jamono nga xam ne bala jiitu sëriñ bi mën nañu sax képp ku yàlla mës a yónni lim leen di defloo mooy da leen di yarloo nit ñi
ndax suñu borom bi mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf dafa am lu tax mu wàcce ko te li tax mu wàcce ko mooy ngir mu doon xalifa bi yàlla comme ni mu ko waxee ci alquran xalifa boobu nag mooy tegu ci dëgg te bañ a topp bànneex comme ni ko sunu borom doon leerale sayidna daawuda naan ko yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan fi l ard faxkum bayna annaasi bilxaq wala tattabici lhawa kon sunu borom am na mission bu muy def la doomu aadama mooy kuutaakoon gi nee na ko nag dëggu ci lay lalu ak sori bànneex nga xam ne ñi fi mës a ñëw ñépp loolu la ñuy woote waaye nag ngir teg nit ñi ci dëgg mooy tulloo na leen bànneex loolu ci yar lañ koy mën a jaar ndax bakkanu doomu aadama ak seytaane bi ko wër àdduna ak poña xiit mag yu mel noonu ñaare yooyu du ko yomb ngir mu mën caa tegu nag bañ koo wàcc daa am fañ koy jaarale daa am luñ koy miinal daa am luñ koy gaa daa am foo xam ne foofu lañ koy canaliser maanaam foofu lañ koy tëj daa mel ne foofu nag ak nag jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir loolu am loolu moo tudd ab yar yonent yëpp moom lañ def ñëw wax nit ñi nan lañu war a jàppe yàlla nan lañu war a jàppe seeni nawle ba nan lañu war a jàppe sax ndundat yi nekk ci kaw suuf yëpp ak li yàlla bind xam lan moo tax yàlla bind leen xam ne ay caaxaan taxut waaye lu nekk xikma sunu boroom a ko waral ba ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee yar boobu itam moo ci am te dafa gën a fese foofu ndax li mu gën a fese foofu mooy yàlla ba muy ñaxu ñi nga xamante ni ñooy jullit ñi da leen wax ne xool leen li ma leen defal surtout ci naar yi nga xam ne arab yi nga xam ne ci la yéen sallallahu alayhi wasallam njëkk a feeñee da leen won ne da ngeen doon ñoo xam ne xamu leen dara yàlla dafa ma yónni ci yéen ndaw loo xam ne ci yéen la bokk mu leen di wax sama njàngale di leen ko leeralal ba pare di leen yar huwa alladi baatha fi lummiyina rasulan minhum yonent bu bokk ci ñoom yatlu alayhimu ayaatihi mu leen di wonum njàngaleem wa yuallimuhum di leen ko xamal wa yuzakkihim te di leen yar maanaam di leen sellal mooy defar mooy yar mooy tarbiya ak nuñ ko mën a tuddee nga xam ne kon moom loolu la te itam muy ñaanuk Seydina Ibrahima gam ñaanu wa baat fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum kitaab wal hikma kon yun saa sallam noonu la defoon nga xam ne lépp luy nuroo ko caaxaan luy nuroo ko bokkaale luy nuroo ko kéefër luy nuroo ko caay-caay luy nuroo ko doyadi luy nuroo ko ñàkk fayda loolu daf koy génne ci doomu aadama yi ak saxaaba yi mu àndaloon nga xam ne ba mu fiy jóge moom yun saa sallam yar na leen teg ci yoon wu jub kocc ba ne leen bàyyi naa leen ci ngir mu leer nañ moo xam ne guddi ga leer na ne bëccëg képp koo xam ne nag xëy na am nga ci lëndëm mooy yaa ko jéggi yaa fa bàyyi yoonu dugg ci ñàll wi noonu la defoon léegi nag ñu ñëw ci sëñ Tubaa mii na ngay wax sëñ Tubaa itam daf koo leeral waxal boppam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal yar daan yoon saa moom wax ne ma rabbi asxaabaka bil himma mooy yaral sa gaañ kon moom comme mujaddid la moom yàlla li nga xamante ni moom la waxoon ñëpp la ko wax mooy na delloowaat nit ñi ci dëgg ak ci sunna loolu nag suñu boroom naka jekk itam fi mu koy jaarale mooy yar moo nit ñi na leen bañ a bàjji ak seen bànneexu bopp ak seen coobare bopp ñuy dem ak seenum xel wala topp seen bànneex waaye ñu def ak njub mu doon seen wommat te loolu yar dong moo ko mën a maye mu digg ko na yar ay taalibeem wax na ko fu bare bari ci ay mbindam waaye fi mu dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digal léegi nag xëy na lan mooy wax ji mooy nan la doon yare kon li mu doon yare mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale bil himma mooy pëseef mooy pas-pas mooy dogu te dogu ci gàttal mooy loo xam ne jëf ji nit ki di def lu mu nuru jëfi aada na fekk yàllaa ko lal waxuma jëfi jaam yàlla kese waaye jëfi aada yi sax na ko yàlla lal maanaam nga xam ne dafa mel ne sëñ Tuubaa ngir dindi cërub saytaane bi nekk ci doomu aadama mu ne fii la ko jaar mooy pas-pas nga xam ne beneen yoon bi mooy xol bi tikk yi nga xamante ni mooy tee mu mën a taataan leer sunu borom bi subhanahu wa taala yooyu lay raxas
ba nga xamante ni leneen lu dul yàlla du ci xaj comme ni mu koy waxee ci taiyatu suluk bi xoqal bu kaaw yamxu anil qalbi raynan qad yudannisuhu maxwal mugassili an thawbi najasaati nee na comme góor yàlla dëgg nee na xol maanaam nit ki tarbiya ci moom day raxas ci moom bépp gàkk boo xam ne mooy tax ba mu gàkk nit ki nga xam ne fóotkat bi noonu lay raxasee gàkki mbubb noonu moom ab xol mooy li nga xamante ni ci lay liggéey kon tarbiya ci fu mu jëm ci ab xol la mën na am na jumtuwaay yi am na ci yu bari bari cër lay kii waaye cër yi yëpp itam lenn la ñuy liggéeyal mooy xol bi rafet kon sëriñ bi loolu lañ ko def loo muy tarbiya ñu tarbiya la ko na xamal nit ñi yitte ak pësteef boobu day wane maanaam mooy nit ki lu mu mën di doon waxoon naa ko sànq na ko yàlla tax di def nga xam su wéeteeg su wéttalikoo su jàqeeg su bëggee lépp lu mu mën di doon dee su ràññee jëf yi dee su ko ràññee ngir ay contexte nga xam ne lu mu metti nii rek lay mel yàlla rek moo ko tax di def te xam nga wax na ko ci di ko sëñ Bachir nettali ba Cheikh Ibrahima Fall ñëwee di jébbalu ba Cheikh Fall wax ko moom pas-pasam fi mu toll dana ko man day su fekkoon ne ñëw naa sama soppe yéen saa salaam fekkuma ci dara ci jeexitam lu dul ñu ne asmaan si daana ko tiim nee na sama pësteef sama gëm-gëm ak sama cofeel ci yéen saa salaam dana ma may ma am li ma bëgg ci moom kon loolu mooy xëy na maqaam ma gën a gaw ci pas-pas ma ci gën a kawe waaye nag du ñàkk fu mu koy jaar foofu mu ko doon jaaree sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama yi li leen gën a sonal mooy ak jot mu fexe ba bu ñu am jot ndax jot suñ ci amee seytaane day ko def poroxndol jàll ci biir bànneex def ko poroxndol jàll ci biir bëgg àdduna ak ay xoy-xoyam jàll ci biir sëñ bi nag fexe maanaam teg leen ci siraatal mustaqim ci sunna ci jëfe lu baax na suñ ko waxee firiwul rek wàllum diine muy julleeg jàpp ak koor ak aj Makka ak yooyu waaye lépp loo xam ne amal na njariñ doomu aadama bi moom ci jëmmam wala askanam wala sax société bi lépp lay dugg ci biir léegi nag day fexe ba seen waxtu fu ñu mën di nekk seen waxtu daf koy sëf ba mu fees dell ndax sëñ bi nee na waxtu muy guddeeg bëccëg ndab loolu nag lépp loo ci sëf su ëllëgee mi xam loolu nga cay fekk loolu nag la fexe moom masalan dañ ci joxe exemple ñun ñëpp dañuy xam maanaam li ñuy wax emploi de temps sëriñ bi guddeeg bëccëg dañ ko xam waxoon naa fi itam nee na sëñ Abdou Lahad li mu waxoon muy la am solo muy wone yarub sëriñ Tuubaa dafa wax ne nelaw bëccëg léegi lañ ko ñam waaye bu njëkk maanaam mag ñi tolluñu ko woon ndax fu mu toll sëñ bi ak yëngoom mi ngi naan toll mu ku nekk foofu ak tollu moo fi muy guddeeg bëccëg xamut ne guddi jot na ba nit ñi dañoo war a tëdd déedéet nit ñi fu ñu toll nañu nekk ci yëngu bu am njariñ su dee jaamu yàlla fay la xam ne su dul jaamu yàlla na doon sax jëfi aada waaye itam na am njariñ ci noonu la yaree ba waaye nag dañoo bokkut ñi doon ñëw ci moom di yaru dañoo bokkut kii day xale boo xamante ni dafa toll ci jàng mbaa toll ci dal jàng kii day mag moo xam ne weesu na at yooya donte jàng kenn du ko weesu kii day koo xam ne nitu xam-xam la maanaam daara ju mag la yor kii nag day koo xam ne mag la waaye jàng yooyu kii na am na tuut lu mu xam kii mën naa doon mag sax te faru ji waaye ku nekk ci ñoom ba nga fa ñëwee sëñ bi xool na sa tolluwaay xool na muy fexe ba li yàlla bëgg ci nit te mooy ak njub mooy ak defaru mu xool yoon wa nga xamante ni moo méngoo say at méngoo sa culture moo méngoog sa ëlluwa méngoog sa xam-xam ak sa déggiin yoon woowee la jëflante ak yow ba nga am loolee nga xam ne ñëpp dañ cee yem nga xam ne sëriñ bi ñi nekk ci moom te déggal ko ci bu wér ba mu noppee ci ñoom ci seen jëflante ak seen jëf doo ci xàmmee ku jeexal téere yi ak ku ferlu ji loolu nag xëy na du ñàkk ñu détaillé ko tuuti am na ñoo xam ne ay ndaw lañ ndaw su fi ñëwee toll ci jàng du ko def loolu dara lu may jàng du dara nag moo tax ñu baree bari sax da ngay dégg ñu naan sëñ bi mu wootee tarbiya dañoo tas daara yi waaye loolu réere histoire dong la sëriñ bi mus sa tas daara lu mu xat sëriñ bi daana jàngaleel boppam xeeti jàngale nag mën naa wuute loolu dañ ci ñëw ci kanam waaye itam même jàngale bii ñu xam traditionnel bii muy teg alloo ci pegg di wax neel baag yu mel noonu sëriñ ba mu demee ba jotam ak mag ñi ko daal dikkal yëpp mayu ko dafa am ñoo xam ne sëriñ bi da leen a samp ngir loolu waaw te ba mu ko leen féetale bàyyi wu leen ak seen bopp da leen daa booleeg
ñoo xamante ni ay liggéeykat lañ ñu leen di toppatoo sa lu mel noonu ndax rek xam nañ ne Touba gi ci mujj gi jël na sëñ Ndaam Abdourahmane Lo di ko jàngaloo alquran jël sëñ Maam Thierno di ko jàngaloo xam-xam fekk sëñ Mamor Diarra ma nga Mbàkke dafa jàngale xam-xam ak ñeneen ba mu desee itam mag ñu baree bari ku demee sëñ Modou Soami nee nañ sëñ Modou Lamine Diop sëñ Modou Lamine Gaye jàngal na ko ak ku demee ne sëñ mu dem ci njaareem ci mujj gi ak ñu baree bari ñoo xam ne ay jàngalekat lañu woon te itam ci ndigalu sëñ bi lañ ko doon defee kon sëriñ bi dafa yokki daara waaye te su daara ñooñu nag mooy gone yi toll foofu su ko demee nag bay doon mag bay mokkal alxuraan su ko yàlla dogalee ci moom ñu ci boole xam-xam su demee ne bay dëgër nag foofee nag ñu xam ne xam-xamu kese nii ak loo mën a jaamu yàlla te mënoo liggéey su boobaa day des ndax ngor ga ngir nga sàmm ko du yomb ndax ku sukkandiku ci nit ñi ñu di la dundal mën naa am diine ji day des moo tax itam ñooñu itam sëriñ bi da leen daa toq ci liggéey bu baax a baax toq ci liggéey dafa am ñaari résultats yu muy joxe benn bi mooy day dindi taayal ci ñoom ak rëy ak jikko yu mel noonu bi ci des itam da leen di may ñu mën a mënal seen bopp waaw mën a garder seen dignité kon ci wàllum jikko da ciy am waaye ci wàllum adduna ak ci wàllum économie itam da ciy am loolu itam ñëpp la ci yemale ñi ci gënoon a métti sax mooy jàngkat yi ñoom dañ daa jàng pare di ko boole ak loolu masalan soo gisee ñi ci ñi mu bàyyi woon Mbàkke Bari ñu demee ne sëñ Mor Abdou Sey ñu demee ne sëñ Maxtaar Bintaloo ñu demee ne sëñ Modou Isaak ñu mel noonu ñu bokk na ci ñi sonn ndax dañuy jàng dañuy dem ci tool dañuy def lépp ba ci ay doomi boppam ñu demee sëñ Modou Moustapha ñu demee sëñ Fallou ak ñooñu ak ay rakkam sëñ Massamba ni ma ko waxe woon sëñ Moussa Ka wax ko ci marché bi sëñ Modou Moustapha ba mu wax seen tarbiya ak na mu daa demee dafa wax ne bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole laajal Cheikh Fadlu mii di xoolee bind ak liggéey maanaam kon li murid daa def dañ koy def teewul itam lay tax soo ëllëgee ñu war a yor am mbooloo war leen a jiite te kenn du leen fakkastal ñoom itam du ñu ànd ak ñoom réer mooy xam te dañ ak réer kon daana ko ci def ci moom kon xam-xama ngoog akub liggéey itam waaye su dul liggéey kese li ma waxoon mooy ku nekk day xool yow fa ngay toll kooku mooy gone yi ñi dëgër gudd waaye mag ñi nga xam ne dañ noon am na ñoo xam ne boroomi kër lañ am na ñoo xam ne du ñuy boroom kër waaye war nañ caa toll te soriwuñ lool ñooñu itam teewul da am ñu daa jëflanteeg ñoom ci ay jataay ci ay tomb ak ci nag muy jëf ñuy gis ndax sëñ bi yitteem ak farloom ak ñàkk caaxaanam ak bañ a neenal waxtu suñ daa gis ne muy kii nga xam ne kii nga yaakaar du daanaka du lekk daanaka du nelaw du noppalu fu mu toll mi ngi jaamu yàlla mi ngi seet luy jëriñ nit ñi yow mi nga xam ne yaa ngi koy liggéey léeg-léeg moo la fay fekk di la jox ay teraanga yu mel noonu koo gis loo tayal da nga am kersak di dallu wax nañu ne loolu sëñ mbindum sëñ Chouaïbou bu laa gis mu wax ko ci benn daayira boo xam ne la doon waxanteel di leen ñaanal wax leen nag liggéey ak mag ñi pëste bi ñu yoroon sëñ Chouaïbou bu dane am na mag moo wax ci magi murid yi tudd nag mag ma kan la nee na dana ko Cheikh Ibrahima Fall bis dañoo ñëw sëñ Tuubaa ne ko daal Ibrahima Fall dafa xaw a jagadi nee na mu ne daal dafay yónnee ay ndaw ne dem leen ngeen seetal ma ko su ngeen demee neen gërëm naa ko lool ndax xam naa ne yaram woowu li koy metti dara warul ko lu may liggéeyal ma ba noppi naa ne waaye nag nee leen ko na ma wutal ay sondeel yu ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ bañ ko fekkee ne ko sëñ Tuubaa dañuy yónni mu ne lu wax ñu ne ko moom kat dalay seet ndax nee na xam na ne liñ ne dangaa tooy nii dara warul ko lu may liggéeyal mu ne man kay damaa ñàkk jom rek waaye jàpp naa ne li ma dal fii ne dal na murid bu nekk man kay maa yaafus rek ba tëdd ñu ne ko waaye day nee na daa bëgg nga wutal ko sondeel li mu yigéey yonent sallallahu alayhi wasallam tey ci guddi gi mu xam ne loolu da ko def aal ne ndagam moom mu may liggéeyal moom mu may liggéeyal moom moo noppaluwut moo dëluwut ak man nga xam ne li may junj foofu mooy maanaam pas-pasu sëriñ bi yitteem ak dogoom ak ñàkk jotam sori mboosóor loolu maanaam tarbiya boobu mu leen di ñu koy gis jàkkaarloog moom ñàkk jot googu loolu rek daana leen ñoom itam tax ñu gën a farlu bokkut ak nag muy toog di leen wax wolof yu leer naññi ci mbooleem ponk diine yoo xam ne nit ki war na koo xam ab jullit war na koo xam mu leen koy tënkal ci tënk yu gàtt lan lañ séq ak seen borom lañ leen séq ak seen morom lañ leen doqaloo ak seen morom taalibe seen dëkkandoo yu yépp nga xam ne da leen koy tënkal ci baat yu gàtt wolof yu leer naññi ku dem yóbbaale ko mën koo mokkal ba faw moo tax foofu ci ak tënk
da ngay gis maanaam ku ko masaa kenn doo ko mën a muñ ngir ak mbaaxam ngir ak yaatoom ngir dëggoom ngir jaamu yàllaam waaye nag kenn daawu ko yab ngir fulla ji ak ni mu dëgmale boromam ba ay daray caaxaan wala daray mboosóor wala dara amuk jot daawu ca nekk waaye ku mu noppi ci ñoom tabaarakàlla te comme ñi mu yar rek da ciy feeñ ñi mu yar rek da ciy feeñ ndax dañu nit ñoo xam ne dañu defar nit ki yar ko ba mu jub te duñ ko teg ab yar fi mu toll li ma ci teewlu ci sëñ Modou Sow la jëm loolu itam ci marché bi sëñ Moussa Kala mooy fi ci en tout cas mi ngi naan daa wut yére yi dóor baatin la daa jóor këram da daa sóor taalaale xam di maanaam fi mu toll nii dana la taral dana jëflante yow jëfi nit ku yiw ba nga xamante ni li mu bëgg ci yow da nga ko def te du la mën na laa bañ a wax baat du la naqari waxuma laa di teg ci sa yaram wi dara moo di sëñ Mbay Jaxate doon wax yaa yeewu yaa mën a yeewas gor ba dootu fa jóg teraanga ngay moome as gor pinti panta nga ma sëñ Modou Moussa mi sëñ Tuubaa yar moo mel noonu kon nag waxuma laa ak sëñ Tuubaa loolu day wane rek ñi nga xamante ni ñoom da sëñ bi defar gis nga ku fa masaa jógee da nga dellu ci saw nit wala sax ci say mbokki dëkkandoo mën naa am njëlbeen ga dañ xaw a jaaxal ndax xamuñu li nga yor comme ni ñu ko defoon sëñ bi dañ la lor xeeti lor yu ne mën nañ laa yàqal waaye ñoom da ngay gis ne naka jekk lii di sëñ bi defoon ñoom yar bu mat sëkk duñu tooñ duñu fayu tooñ dañuy jéggale ba pare di leen mosal ci seen wërsëg ba bari na ci ñoo xam ne seen mbokki bopp yi nga xamante ni xëy na xamuñu leen noonu ba daa leen lor ñu bari ba dañoo ñëw jokk ci ñoom mbaa ñëw boog ne ko kaay ñu ànd ñu jokk ci sa sëriñ boobu te loolu li leen ko may mooy yar bu rafet xam-xam bu sell ak itam nangoo liggéey nangoo ñaq dunde seenu ñaq bañ a sukkandiku ci kenn kon boole ci nag li gën a yéeme mooy neex a nekkal nga xam ne situation lu mu metti dañ ko mën a dund maanaam ñàkk la feebar la aw tiis nga xam ne du ñu saalit du ñu rët moo xam ni ku faatu la wala jafe-jafe jamono kër gu lakk nga xam ne lu mu metti danañ ko muñ ba dañuy jàpp ne kii li yëgu ko wala kii amutu metti fekk am na ko waaye sëriñ bi moo leen yar ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala mii sa borom lu mu digal na nga ko def lu mu tere na nga ko ba lu mu dogal na la neex loolu bari na ci mën na cee tudd ay misaal yu bare moom li ma ci duñoon sànq gone gi ba mu jóge fi wala mag mi nga xam ne borom xam-xam dëgg la ba bi mu ñëw ci sëñ bi jeexal na wala boo xëy na sax jeexal téere yëmbur waaye kàng fóori la ak ki nga xamante ni mag la waaye jàngalu woon dara ak ki nga xam ne naka jekk ci këri ceddoog yooyu la nekk ñëpp a ci yam ku mu noppi ci moom ba noppi ci moom doo leen ràññee suñ jëfee nga ne borom xam-xam la aalimu kulli fan la suñ waxee itam noonu moo tax sëñ Musaa Ka ne sëriñ bi waaju ko mosoon mu mos la koo mën a tee mosit du tax mu saf la loolu mën nañ ko tënk ci sëriñ bi li mu fi indi muy ab yar ak itam ban xeetu yar la muy tarbiya bil himma ak fan la ko jaar gi nag jar na bàyyi xel ci ne tarbiya mun ñu wax ne ci barab sàngam lañ ko mën a defee mu ne su ko defee ci barab sàngam mënees na ko def ci àll yi ba gën a sori mënees na ko defee ci biir taax yi ndax sëriñ bi tarbiya naa ci biir Touba muy gott boo xam ne booba kenn ñemewu fee ñëw daanaka tarbiya na biir Mbàkke Baari tarbiya na ci biir fii bi mu delsee tarbiya na ca Mauritanie ja tarbiya na ci Ceyeen tarbiya na Njaareem te su dee Njaareem moom ñun ñëpp xam nañ ne dëkkub taax la waaw nga xam ne maanaam tubaab bi yaa ngi fee tang yeeg yëpp marché yeeg dem yeeg ñëw saxaar gaa ngi jóge fu ne ak a ñëw ak tubaab gi nga xam ne kenn newu fi te teewut itam comme ci tarbiya ba daanaka pour ràññee ko ki ci des du yomb xëy na kee day mag mën naa ëpp xam-xam soo ci gisee maanaam génération yi wuute yi ñu njëkk ña ñoom sëñ Adama Guèye sëñ Massamba Diop Sam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Darou Hassan nga ñëwaat ci ñeneen ñi ci xaw a toppaat ku demee ne ñoom sëñ Mokhtar Bintaloo ñoom sëñ Hamza du Jaxate mën nga jël sëñ Modou Sow ak sëñ Fallou nga wàccaat ba ci sëñ Modou Awa Ndiaye ñi ñu mujj ñi ba ci sëñ maam sëñ Cheikh Fat Takko ak ñi ci suuf ñëpp fii ne nit ñu defaru lañ ginnaaw bi bañ fi jógee itam ñu defar ña ñu nekkaloon lañ ñu yiwe ñu neex a jaxasool ñu nite ñu nangoo liggéey te mën a dimbalee loolu nag doy na sëkk ci ab yar. incha allah jërëjëf sëñ Mbacké Lo
leeral gi am na solo lool ndax ci njalbeen gi xamal nga nu ñi yonent yi bi leen yàlla yónni mooy ñu yar nit ñi teg leen ci aw yoon bi ñu fi jógee itam ñi leen wuutu ba ci Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ni moom itam mën nañuy wax ni ginnaawam sax ngir gis fi lu mel noonu du yomb waaye liñ bëggoon nga gën ñu ko leeralal mooy gis nañ ni sëriñ bi wala bokk li ëpp ci murid yi ñi ñu jàppee ne ñoo tërbiyewu mooy ñu nekkoon ca daara ja daan nañ laxasaay wala ñoom ñoo daan nekkoon ci daara ja di fa nekk bëccëg ak guddi lañ jàpp nañu te mel na ne am na ñeneen ñoo xam ne tërbiyewu nañ te nekkuñu woon ci daara ja wala boog dañoo nekkoon ci kër gi waaye nekkuñu woon ci daara ja foofu itam ma def fi ab leeral dana ci am solo lool ngir mën a yee ñi nga xam ne ñooy dégg. dëgg la gis nga gendi ko bu am solo lool la ndax loolu nga junj nii ñu baree bari wax dëgg yàlla jafe-jafe la ci ñoom da nga dégg ñu naan la kii daa muritu wala kii daa tërbiyewu kii ñu ne la tërbiyewul fekk junj naa ko sama biir wax mooy duñu wax ne environnement sàngam ci la ñuy tërbiyewoo bi jës ku ci nekk tërbiyewoo déedéet tërbiyewu mooy lan tërbiyewu mooy yar mooy defaru wala su fekkee ne ka koy defal sëriñ ba day defare taalibe bi dañ koy defar gi mooy lan ñu ne nga fi ne mooy nit koo xamante ni dañu fexe ba raxas ko fóot ko ci jikko yu sew yi ba pare nag suñ ko fóotee ci jikko yu sew yi ba mu set ñu solal ko mbalaanum jikko yu yiw maanaam da ngay fekk nit koo xam dafa tàyyel dafa rëy dafa mën a gis boppam di jëw di rambaaj xeeti jikko yooyu nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala gërëmu ko léegi nag kooku dañ koy yar yi mën naa bari ay te di jumtuwaay yu ñu ko jaar loolu dañ ci ñëw léegi waaye donc yar googu mooy lan mooy fexe ba jikko yooyu nañ ko dindi mu set ci ab xolam léegi nag remplacer ko yeneen jikko mooy day gëm yàlla da koy sellal jëfam ngir yàlla day doon nit koo xam ni ku woyof la nit ku tabe nit ku laabiir nit ku amal njëriñ nit ñi léegi nag foofu li ma waxoon ne dañ ci ñëw léegi mooy nan lañ koy raxase mën naa doon ci jàng maanaam xamal ko ne ko lii baaxul moo xam dañ koy bind nii wala tomb yi sëñ bi doon def wala rek di jëf muy gis ndax maanaam soo nekkee sëb sëriñ ngay ko nawloo gis ko fi ne foo tuddee jàmbur mu nekkul mu ne bu ko fi tudd du lekk ba regg du ree ba xàqtaay ba yëkkati tànkam du nelaw ba biddanti te itam du maanaam nit koo xamante wax lu dul noonu woyof lool amal nit ñi njariñ kooku da nga jéem a roy ci moom léegi nag kooka mën naa nekk cib àll mën naa nekk feneen ndax sëriñ bi mu nekkee ci biir njaareem ñam fa nekkaloon ñun xam nañu ay taax la da nga ci gis wax nañ ne am na atelier bu wuute bu fa nekkoon am na ñoo xam ne dañ daal defal sëriñ bi xeet dafa mel ne ay daaj ak yu mel noonu maam Cheikh Fatak ci la bokk wax nañ ne sëñ Modou Mamoun moom sëñ maam Cheikh Anta daana ko defal lu demee ne liggéeyu wuude ak yeneen booba liggéey bi comme liggéey bi ñoru ko ci waaye defaru gi moo ko ci maanaam muy nit ko am njariñ muy nit koo xam ne du gis boppam loolu nag ñëpp la ko daa def dañ ci nettali loo xam ne man dégguma ko ci sëñ Abibu waaye dégg naa ko ci ñu ma doy ñu ne sëñ Abibu soo gisee toogaayam bu jekk boobu te yaru ba la ko waral bis dafa tàllal ay tànkam ci kanamu sëriñ bi daa koy rëdd nii booba yaakaar na xalima la yor ne ko banka say tànk Habibullah waa koy bank moo tax ba man sama classe gi nga xam sëñ Abibu bi ñu koy xam war na am juróom-ñett fukki at te noonu la daa toogee kon kooku fi ne ku ko gën a tarbiyew te jaarul ciy tool waxuma la loolu sax waaye ñooñu sëñ bi noppi ci ñoom matalan da ngay am ko demee ne sëñ Daaru Asan sëñ bi noppi ci moom mu delluwaat këram mu am sëñ Abdou Khadir mu am sëñ Fallou Ndiaye ak ñu mel noonu nga xam ne ci keppaaram jàngal leen di def ñuy gis soo ñooñu suñ nekkee seen biir kër baay itam ñooñu tarbiyewu nañ ñooñu tarbiyewu nañ ak nag man ngaa gën a wàcc sax ci ginnaawam kon tarbiyewu bi du ci barab te itam li tax mu gën a am solo loolu mooy fii jamono ji toll ndax danañ dem ba ci kanam tuuti tarbiye ci daara yii moom day jeex su boobaa nag lu ci des ndax tarbiye dafa war a ñàkk déedéet tarbiye du ñàkk daara internat mën na ko remplacer
te maanaam xale yi nga xam ne da nga leen di mën a contrôler di xam ci li ñu nekk di jëflanteeg ñoom. mën naa doon sax ay école de formation yoo xam ne dañ leen jàngal métier waaye li ci am solo mooy yarub sëriñ boobu nga xam ne mag ñi jële woon nañ ko ci moom di ko jël maam yi bàyyi jële ko ci ba ex ci fi ñu toll muy continuer te jamono du xaar kenn dab jamono yaa koy dab léegi nag li ci am solo mooy fexe ba jëmmi li amoon solo ci tarbiya bi la ko taxoon a jóg ak la mu doon wut ba tey na fi am waaye nag jumtuwaay yi moom du ci dara. dama joxe benn exemple soo gisee am na ci yenn kilifa yoo xam ne seen bëkk néeg yi nit ñu leen gën a nite nit ñu leen gën a yiwee ñu leen gën amut loolu te fi mu toll nii kooku suñu waxee ñu ne kooku tarbiya wut wala kooku muritu wut muritu nag kii mi sëñ bi moo koy tijji moo koy jox lekk moo koy jox naan moo jaxasoog nit ñu baree bari balaa sëñ bay ñëw nga xam ne ku nekk di fi ñëw di boroomi xam-xam di nit ñu yiw di niti tubaab kooku fi mu toll nii li muy jaxasoog adduna ak li mu ciy xam du yomb keneen xam ko. kon jàpp naa ne gendiku boobu nga def lu am solo lool mooy tarbiya moom nekkul cib àll tarbiya defaru la ay jikko la yoo xamante ni dañ koy def ci nit dindi ci moom jikko yu ñaaw yi def ci moom jikko yu rafet yi nga xamante ni moom la yàlla gërëm ndax suñu borom dañoo wax ne moom dafa wax ne xajul fenn fu may ci xolub jaam bi waaye ban xolu jaam la xaj mooy xol bi nga xamante ni jëf wala boog jikko melokaan yu rafet moo ca nekk. dafa am loo xam ne dama koo dégg Modou Lo ma jaxate sëñ Modou Lo ma jaxate moo jur sama baay moom moo koy wax mu ne baayam dafa ko mos a wax ne bis damaa ñëw ci sëñ Tuubaa di ko ziyaar si daal di ne kilifa jaru tudd tur indi fa ñaari doomam ñu bind kaamil ba noppi nee na jox ko sëñ bi nee na boobu man maa ngi tiim kaamil bi ne di ko yéemu ne dama ko yéemu ba jàgg sëñ Tuubaa daal ne ko ma jaxate mbaa dangaa def ne ilmul xuruf dara la ma ko waaw kay Mbàkke wax dëgg yàlla yaakaar naa ilmul xuruf dara loo gis xam ko mu ne ilmul xuruf de du dara ndax nit ki mën naa doon salmachita sëñ bi baat bi la jëfandikoo mën naa doon salmachita te soo yëree xol ba jikko yu sew ya ca nekk rëy naw jëf ak wóoru daal di wax yu bëree bëri nag xam nga lu am solo mu ko dee mun na ko maarifatullahi moo am solo daal ndax maarifatullahi su nekkee ci xol lu toll ne dara ci jikko yu ñaaw yi mënu cee dugg ndax su jëndee dugg day fonki ba fees dal xol bi sëriñ bi nag loolu moo taxoon mu yar maanaam fexe ba xam sunu boroom ak fa nga ko war a teg te mooy xam lam la digal xam lam la tere ak la mën a fekk la mën a fekk ca jëf tere ya mbaa bàyyi ndigal yi muy tëkk yooyu ak la nga mën a amee ci jëfe ndigal bàyyi tere yi muy dig yooyu te loolu sëñ bi yaakaar naa ne ci gàttal daal mën na sa ko defee ci barab bu mënti doon. tubaarkàlla sëñ bi leeral bi am na solo ndax ni ma ko waxee woon rek ñu bari déggin wi ñu ci am mooy ki nekk ci daara ji rek di fi yendu di fi fanaan moom la ñuy jàpp ne moo nekk ci tarbiya tam mbooloo yu dul jeex defaru nañ tarbiya wu te demuñu ci daara ja benn ñi ngi ci biir kër gi sëñ bi di nekk ci activité yi sëñ bi di leen teg ci aw yoon kon lu am solo la kon daal li ñu ci mën a déggee mooy sëñ Tuubaa li mu indi woon mooy la waykat boo waxoon rek laysal jamaalu bi aswaabin tuzayyinuha balil jamaalu kamaalul ilmi wal adabi maanaam ab taar du ay mbubb yi ñuy sol di ko waajee di ko taaroo waaye na li fi nekk dëggi ab taar mooy xam-xam bu mat ak ay teggin te sëñ Tuubaa loolu la indi woon mag ñi nga xam topp ñoo ko topp ndam loolu la defant ñoom waaye sëñ Mbàkke dañoo gis ne ngir ñu dugg ci ñaareel tomb bi maanaam ginnaaw sëñ bi ñi nga xam ni defaroon na leen ba ñenn sax mu yabal leen ñu sanc ay dëkk doon defaraate waaye gis nañu jamono day dox ba ñu ak suñu jamono jii mel na ne yar boobu dafa tumuranke lool léegi loolu lan moo ko waral maanaam lan mooy sabab bi. waaw kay bala ma ko fàtte dafa am loo xam ne ci tënk day lu am solo sëñ Mbàkke Buso moo ko waxoon ba muy wax ci sëñ Tuubaa dafa wax ne huwa alxawthu wal miryaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naaimu ne maanaam mooy ki xettalee mooy ki nga xamante ni defar na suñuy xol def na sax suñuy yaram ba lépp nangu na ñaata minute
sëñ Mbàkke Buso kon mu ne sëñ bi defar na waxuma la kii waaye ni dafa defar xol yi ba defar yaram yi bañ làgg ci jaamu yàlla ba ñu nangu léegi nag jafe-jafe day am ñu bare bare dañuy naan léegi yar amatul ba tey am na ndax sëñ bi ñim yaroon am na maanaam li ma jublu mooy silsila bi am na nga xam ne diw mii diwoo ko yar diw moomu diwoo ko yar diw moomu sëñ Tuubaa ko yar ba tey dem jikko yu rafet am na fi waaye nag jafe-jafe bi dëgg-dëgg mi ngi ci ay anam yu bare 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 bokk na ci lii tax maanaam defaru gi di gën a néew am na yoo xam ne sabab la yu jóge ci bitti am na yoo xam ne sabab yoo xam ne ci biir la bokk na ci sabab yi ci bitti mooy jamono ji ak tolluwaayam maanaam technologie ak ñaare dégginu nit ñi dañoo tollawut technologie da leen raw ba tax na ñaare lu bare bare li ci ñëw segg ko yombul ci suñu société yi yombul ci yenn société nag waaye yi itam ci la bokk ndax xam nga télé baa ngi fi ak mboolem jumtukaay tas xabaar yi rawatina nag internet nga xam ne ku nekk mën a dugg léegi gis xalaat bu nekk jóge fu ne ci àdduna ak nag la ca mën a am ci ay jëf yu kenn xamul loolu benn la ci muy lu jóge ci bitti ci biir itam am na ci jafe-jafe bari na ci jafe-jafe ci côté ñi yare ak ki yar du ñëpp itam nag ki ñi yar ak ki yar yëpp da nga gis ñi yar léeg-léeg dama ko wax lu bari bari ñaari responsabilité yi ñu war a jël dafa mel léeg-léeg dañ koy ragal am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne seeni jot mayu leen ko ndax maanaam daw gi ñu daw di topp àdduna xëy daanaka di dang-dangi ba soo ñëwee doo am jot doo xam sa xale yi jàng woon ndax jàng nañu jàng wuñ léeg-léeg doo xam xale bi jàng école fu mu toll yu baree bare dana ko waral kër gi lii fi xew doo ko xam bàyyi koog lenn ci jigéen ñeeg xam nga yu mel noonu ak itam léeg-léeg beneen bi ci problème mu kilifa yi ñi nga xam ne ñoo war a yar léeg-léeg dañuy xeeb mbir daal lii de amul solo day gone di wax nit ki day gone muy am juróom-ñaari at nga ne day gone muy am fukki at ak ñeent nga ne day gone ba dem nag ba mu rëcc ba mu rëcc te ca njëlbeen ko lañ ko waroon def soo gisee sëñ bi nam daa yare ay ndaw yoo xam ne xale yu ndaw lañ dañuy teel a ñemeel xiif teel leen a ñemeel jàng teel leen a ñemeel tumuranke teel leen a ñemeel ñàkk nelaw lu bari ci xale bu ndaw a ndaw sëriñ bi sax comme ay ndawam ci boppam ci jamono jooja ñu daa gën a teel a dal jàng ci ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu ci yoon wi. ndax ñi sëñ bi defaroon dañoo nekkatul ci kaw suuf ndax bu ma juuloon ñi sëñ bi defaroon mooy ñi mu defaroon ñu ngi defaraat ba ñii ak sëñ bi ndax dañoo bëreetul ci kaw suuf wala boog maanaam yoon wa daan jaar xëy na dañ ko tegi. kon misaal a ngoog misaal mu wóor ci ne sëñ bi ci ab yar da koy teel a def te itam du xeeb benn détail doon naa fi nettali bis ne sama baay nettali na ma yàlla na ko yàlla yërëm nee na baayam sëñ Modou Lo ma jaxatee ko nettali yàlla na ko yàlla yërëm nee na bis sëñ bi dama woo laaj mu ne ma Ahmadou sa baay mu ne woon kañ lay ñëwati ci dëkk bi nee na ma ne ko Saabaan di ko prononcé nee na sëñ bi ne ko déedéet Saabaan am ñës la Chaabaan la ñuy wax ma ne loolu nag fi mu toll nii yu mel noonu moo jafe ñaare su ñu baree bari su doon ñooma dañuy ree rek jàll mu dem waaye détails yu ndaw yooyu doon te benn atteb sharia teguwu ci sëñ Tuubaa daawu ko xeeb maanaam na ngay doxee na ngay lekkee na ngay naanee na ngay tëddee ba ci na ngay waxee daawu ko xeeb te loolu itam bokk na ci problème yi ci biir bokk na ci problème yeneen yi itam nag loolu ci ñi yar la ñu doon mooy dëgër bopp gi loolu moom da cee yomb ci ñi nga xamante ni ñoom dañu war a yar ak itam ñu bare ba dañ leen a gëmloo ne kii yaa gën a xam àdduna ndax mën naa am yaa ngi jàpp nga ne yaa ngi gis ci àdduna lu fi xew te gisu ko yu mel noonu waaye xam nga su fekkee ne sa wajur moo la jur ci farata ak sunna yar la dara maanaam manqué wut ci yow ba nga toll ni mu jàngal la nga jàpp ne yaa gën a xam àdduna kon waratoo dégg ndigalam loolu itam jafe-jafe am na kon daal suñu ko doon tënk ndax waxtu wi day waaj a kii mën nañoo wax ne am na ci yu jóge ci bitti waaye nag yi nekk ci biir moo ëpp doole waaye nag li ci ëpp solo man jàpp naa ne yarkat yi war nañoo xam fi jamono toll xam gone yi li ñuy jànkonteel ba mën a xam nan la ñuy jàmmaarloo moom ba yar bi nga xamante ni moom leen bàyyee woon ñu continuer ko ca na mu gën a selle dara bañ ca mejj. waaw ndax li ngay wax nii li koy dëggal mooy sëñ Mahamadoon Jabbe yaakaar naa moom moo joxe ndigal ne nañ ko yóbbu ci nijaayam mu jàngal ko te booba ay atam demeegul noonu nga xam ne bi mu mokkalee ba bind ab kaamil bi mu ñëwee jox ko daani
lii de teel na ci moom loolu waaye nañ ko suturaal daan ne ko wax góor Mouhamadou ko def nii de maa la jur waaye ku ko defut da nga may tuddoo rek waaye sequma ak yow dara tubaarkàlla ndax am na solo ni nga ko waxee tumuranke na lool ni nga ko waxee itam yenn li ko waral mooy lii jóge ci biti te mu doon loo xam ne bu ñëwee lu bees tàq lay doon ci ñi yare rawat na ci ñi yar looy bokk na ci li ko tumurankeel ñaareel ba itam li nga wax ne jafe-jafe bi am ci suñu biir te mën naa am léeg-léeg sax ki war a yare maanaam jaarale wuñ ko foofa ba mu xam yoon mu war a jaare ba man caa teg ay nit loolu doon jafe-jafe lay doon moo waral na mu tumuraanke ñetteel ba itam mooy ki ñu war a yar te war koo defar ndax moom toujours moom su bu sëñ bi bàyyiwul xel moom étape bi mu toll ci jamono rawat na maanaam ay nawleem yoo xam ne dafa leen a bàyyi woon wan leen ginnaaw foofa ci wàllu àdduna rek mu xool leen ñu raw ko maanaam bu amul ndimbal dëgg-dëgg wala sëriñ bi taxawu ci mu koy gis sax waxtu wu ne ba li mu war a def ci moom mu def ko ci moom soo waa jafe-jafe day am loolu bokk na ci li waral mu tumaanke waaye kon ci tënk rek loolu lépp mooy li sëriñ bi doon koy nañ fexe maanaam feesal seen waxtu yëpp maanaam bu ñu am jot léegi nag loolu nan la ñuy def ba mu dellu si ci tënk rek bu ko defee ñoo door a mën a tàggoo nag waaw daanaka loolu moom dana mën a tënku lool ndax nu ñu fexe ba mu dellu si du lenn lu may delluwaat ci njàngaleem sëriñ Tuubaa njàngaleem sëriñ Tuubaa itam léeg-léeg gëstukat yi da nga gis dañ ci am ay problème am na ñoo xam ne suñuy tudd sëñ bi lépp ay xisa kese la ñuy nettali lu mu nettali woon duñ tudd am mbindam duñ tudd ak dundam moom ci boppam ak na mu daa kii am na ñoo xam ne safaan bi la ñuy def dañu naan sëñ bi lu mu bindut te fi mu toll nii sëriñ bi yooyu yëpp da nga koy boole mu doon njàngaleem sëñ Tuubaa muy lim bind bàyyi fi ak moom ci boppam ay jëfinam sunul jëfin yoo xam ne da koo jagoo nga xam ne yàlla ko may ci jaamu yàlla ak nangul ko koy yàlla nangul ba nga xam ne lii moom da nga xam ne lii wax dëgg yàlla karaama la waaye du kattan kese ak nag yareem moom ci boppam muy yar bi mu doon yar nit ñi ak waxi boppam yoo xam ne dañ koo jële fu wér ñu xam ne lii lu am la te itam sëñ Abdou damay wax ne loolu yu ci bari bari yomb naa xam ñaari wax sëñ Tuubaa soo ko déggee yomb naa xam da nga am wax dañ koy dégg rek mu wuteeg lool sharia ñu xam ne dafa tabaarakallaa léegi nag waaw na muy ràbbaloo ak na muy dëggoo ak itam na muy dëppoo ak njàngaleem sunu borom subhanahu wa taala ak sunna léegi nag moo tax fi mu toll nii maanaam delluwaat ci loolu lu mën a nekk la léegi nag am na ci yoo xam ne ay bind la surtout xam nga téere bu demee ne Masaalikul Jinaan téere bu demee ne Xuqal Bukaaw nga xam ne li ci nekk ci am njàngale li ci nekk ci jikko yoo xamante ni sëñ bi wax na ko ak nañ koy faje ak li ci nekk ci jikko yu baax yoo xam ne sëñ bi ne nit ki nii la war a mel loolu suñ ci delluwaatee ak itam mag ñi fi xamoon ñu xam leen muy nit ñoo xam ne nit ñu dëggu lañ ñu gis maanaam seenu doxalin waxuma dara waaye seenu col benn dana rafet dana yiwee te itam du doon loo xam ne puukar da ci nur wala leneen seenu dox itam noonu la mel suñu waxee itam wax ju dëggulee doon su saf xorom ju am maanaa joo xam ne ku nekk mën na cee jariñu yooyu yëpp nag moom la ñu war a boole muy njàngalem Sëriñ Tuubaa ñu jàllale ko ci ndaw ñi waaye itam mag ñi tënku ci ndax kenn du weesu ab yar ndax fi ne defaru gu goo xamante ni gu ak yàq yombul te itam du leen ci may sax ci ndigal li te ndigali Sëriñ Tuubaa yu ñëpp ko xam coolee fi ne rek léegi nag jamonoog yu mel noonu itam dëgg la jar naa sóoraale waaye Sëriñ Tuubaa li ko yàlla dimbalee mooy dafa fexe ba nit ñi su leen àdduna dëgmalee ak ba mu leen dumoo yoo ñoom la ñu yemale du tax ñu wàcc benn yoon du tax ñu bàyyi ndigal du tax ñu néewal seen jaamu yàlla du tax itam ñu xeeb ku ñu war a xeeb du tax ñu tiit ba rët da nga koy gis ca mag ñi ba muy metti ñuy taal seeni kër ñenn ñu leen di génnee ñuy ñëw ci sëñ bi di làqu ci Tuubaa ak feneen ak bañ demee ba am barke ba àdduna sépp leen wut si moo yemal ci ñoom doo ci dégg ku wax ju ñaaw doo ci gis ku wax nit lu dul noona koo xamante ni dem na ba jekkum noonam wala ba ëpp ko doole won ko yooyu yëpp doo ko ci gis te nag jaamu yàlla gu mat sëkk ak liggéey bu rafet dëkkin wu rafet woo xamante ni sëñ bi tabaarakallah te yaakaar naa loolu nag mooy lislaam dëgg-dëgg ndax mooy al mu'minul qawi julit bu am kattan gi mooy maanaam la gën a jekk nga jàpp ne yaa ko yeyoo waaye nag ngir teral gi yàlla teral lislaam soo ko amee itam doo ko wone woo doo ko pukkare woo doo ko def dara te itam koo mën a dimbalee nga dimbalee ko ñi nekk ci yow itam nga yar leen jéem la ñu defoon ci yow nga jéem ko def ci ñoom te yaakaar naa loolu ku jàngaataat ku delluwaat ci sëriñ bi akum njàngaleem ci mbindam
ci waxam ci ab yaram ak ci ay jëfam lu doy sëkk ngi ci loo xamante ni école yi war nañu ko mën a dem sax ba ci université yi di ko jàngale muy xalaatinu sëñ bi wala philosophie am wala tarbiya am nu ñu ko tuddee daal mooy lii moom moo jàng dem sëñ Tuubaa. kon sëñ bi mel na ni waxtaan wi am na solo lool wax dëgg yàlla ci képp koo xam ni yaa ngi ko doon teewlu xol gu ànd ak taatan ndax li nga mujjee rek buñ delluwaatee ci njàngalem sëriñ bi moom day daal di yomb ndax su boobaa danañ fekk loo xam ne nii moo ko bind ci loxol boppam fekk itam ci loo xam ne nii moo ko wax ñu silsila bi mën naa ñëw ba ci koo jamonoonteel mu ne la sëñ Tuubaa nee na sa diw nee na sama maam nee na sëñ Tuubaa nee na dégg nga wala boog loo xam ne moom ci boppam moo ko doon jëf ñooñu fekke ko loolu kon doonul lu jafe loolu rek day wane ne kon nit ki maanaam ngir mu mën a defaru du caa génne lenn rek lay jël maanaam loolu damaa mos a dégg sëñ Basiiru Mbàkke Xelkom mu wax ko mu ne ba sëñ Saaliw mi nga xam ne ni mu doon mujjee yar rek maanaam nen stratégie bi mu jëloon daana wax donga yi waaw loolu sax suñu Xaadim Samb moom laa njëkk a dégg mu wax ko Xaadim Samb Isu Sarxi yàlla na ko yàlla jërëm nee na sëñ Saaliw daan wax donga yi ne leen maam liggéeyu daara ji bu leen seet lu ngeen ciy tànn ak lu ngeen ciy bàyyi naa di leen ko misaal ci ne maam tey boo bëggoon a togg café nee na sungufus café bu beeroo dongu moom bu tuddee café du am njariñ waaye nee na boo bëggee mu doon café guñ naan da ngay indi sunguf indi ndox indi suukar boole leen mu door doon café moo tax mu leen liggéeyu daara ji bu leen seet lu ngeen ci jàpp ak lu ngeen ci bàyyi mu wax ne itam képp koo xam ne nekk naa nangu naa nekk ci daara yi nangoo jàng boole ak liggéey kooku baax na koo xam ne jàng la donc la nangu te liggéey baax na koo xam ne liggéey rek la nangu te jàng baax na koo xam ne nee na loolu ba mu koy wax nag yàgg na loolu waaye bi ma demee mën a juri ni Touba Xelkom dama ci am ndongo mel noonu boo xam ne nee na bu xëyee moom day sangu ba set toog jàpp boppam du jàng du dem tool nee na dama koy mere lool ba du ma ko def loolu dara sax waaye benn bis nag nee na magi daara yëpp dañoo génn maam ab rajo boo xam ne daa yàqu ñu war ko defar si Touba te moom danga fa nekk nee na ma wóolu ko ba mu ñëw ma jox ko ab junni ne ko paas ci dem defar lu ci rajo bi paasaat ñëw nee na bi mu aller retour bi yëpp dañu ko yóbbaale ki doon defar rajo bi itam bi mu yégée ne Xelkom la jógee daf ko def addi Sëriñ Saliou mu ñëw indil ko rajo bu baax akub junni mooy nag la ñu Sëriñ Saliou doon wax maa ngi ko door a dégg nag ndax kii nga xam ne nanguutu jàng téere jo waaye li téere bi jàngale moom mi ngi ci muy ak njub kon macha allah loolu kon day wane ne rek kon ñi nga xam ne ñooy tarbiya maanaam buñ toqi bu ñu tàyyi ndax damaa mos a ànd ak kilifa ñu dem ci boori njàmbur gi kenn ci magi sëñ bay fawlu yi ba ñu fanaane ba ca suba ba ñu yeewi ko daane ko kaay ma dénkale yéen ñi yarloo daane ku ñu yarloo doo def maam ku bon ku dëng nga génne sànni daane ko jigéen bu ñu koy toggaloo te mattagu saxaar mu génne sànni bu yàggee ak matam maanaam ay matam dana jeex te la muy togg du ñor wax ko ne ko am na kilifa goo xam ne fa xula woon ak benn dongam ne ko jëlal loo fi am ci daara ji te dellu kër yi way jur mu la jël ay bagage am njaay wi xar mu mag mu fa amoon ñëw taxaw ci ginnaaw sàkke yoo xamte ko ba séen ko ne ko man de wër na ma ni bala maa gi njaarim danaa amub sëriñ te mën nga fee toog juróom benn weer doo amul donga te ëllëg na Sëriñ Tuubaa doo ngay fay dañu woo leen ko mu ñëw kon yooyu mat naa bàyyi xel kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan am solo bi ci di rafet lu baax itam jàppandil gi di ñaan yàlla mu doon laa dëgëral sàmm la yokk xam-xam bi li nga yéene liggéey lislaam yéena ko liggéeyal sëriñ bi yoon nga defe ko nu koy jort kon ci kaddu yu mujj rek ñu tàggatoo xanaa di santal yàlla bu baax a baax tey tëjee li ma tàmbalee mooy ñaanal kilifa yi Cheikh Mouhamadul Mountakha Sëñ Ahmadou Muxtaar ak itam képp kuy yëngu rek ngir yëkkati kàddu suñu borom gi suñu borom gën laa taxawu gën laa jàppale te itam jubal say mbir bu baax a baax yàlla yëkkati mbas mi fi am te defal ñëpp jàmm te jubal ñu ci siraatal mustaqim di la santaat bu baax a baax di sant mboolem ñi nga xamante ni ñoo ko taxaw ba mu mën a yemb wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw waaleykum salaam wa rahmatullah comme ni nga ko waxee rek sant bu baax a baax ci liggéey yu am solo yi ñaan yàlla moo defal leen xéwal yu yaatu ba ngeen yor seen yëfi bopp yoo xam ne ngeen ci mën a liggéeyal sëriñ bi ci yoon yi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. njaareem talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci tamxarit diggante ñett jàpp ñeenti waxtu xew-xew yi ci ñetti fan yi di njeexital lu am solo ci yoonu murit ak ci àddina bi من زكان المصطفى ورث القديم ولاية دومول باي lii mu ngi xewee diggante fukki waxtu ba fukki waxtu ak benn ci suba Cheikh Moustapha des fi dékku àdduna وصيد الله تبارك وتعالى أن كاتب عاشنون لا يموت أبدا وأن الموت الذي
كان متوجها إليه في